Hi guys, how you doing? Hope that everybody's doing great. It's your brother Gumba Joe and welcome back to another lesson. Today's lesson is going to be some phrases that you may need to know in English and of course in Wolof. Guys ñu ngi leen nuyu di leen ziare di leen dalal baax a baax ci seen bindu English jàng àngale ci Wolof ngeen ci ànd ak seen mbokk Gumba Jow ci apprendre des langues en Wolof. Ginnaaw loolu ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen ndokkeel ci weeru Ramadan wi ñu dugg di leen wax Ramadan Karim Ramadan Mubarak macha allah yàlla nañ ko teewee ay déwén donc baal leen ñu àq baal nañ leen di ñaan yàlla borom bi mu boole ñu baal fekk ko ay déwén ak tal te kenn bañ a manqué voilà ginnaaw loolu di wax gaay abonné yi maa ngi xaar sama sukkaru koor sama sukkaru koor na ñëw sama gaay yi donc di dalal gaay yi doog a ñëw ñoom tam di wax kër seen kër la daleen ak jàmm. Okay, thank you guys. Thank you so much for joining us. Thank you for subscribing to the channel. Welcome. Voilà. Donc bindu tay bi mi ngi jëm ci maanaam fukk ak ñeent ci ay kàddu yoo xam si war ngeen ko xam ci anglais waaye nee nañ ko tekk tam ci wolof. Donc kon bu leen fàtte abonné yéen tamit leen nos abonné dañ ci am solo voilà da ngeen gaaw jox ma sama sukkaru koor nag sama gaay yi maa ngi koy xaar. Ginnaaw loolu incha allah bala ñoo doore ci bindu tay bi comme niñ koy daan defee saa su nekk que ne téere boobu ñu bindoon ci ñetti langue yi mooy anglais français ak arabe téere boo xam si ne képp koo xam si bëgg nga soqali sam njàng benn ci làkk yi mën nga ci gis sa bopp moo xam arabisant bi bëgg jàng anglais français wala français bi xam si dafa bëgg jàng anglais wala arabe waaye ku nekk daal mën na ci gis boppam donc di leen wax ne téere bi mi ngi dem ku yeex ñàkk en tout cas gis nga ne néew na léegi ville yim disponible donc Koki la dese ak Dakar la fa des cinq exemplaires moo fa des kon ku yeex ñàkk ak Tivaouane daanaka kon jeex na sama gaay yi donc di leen wax kon ku ci bëgg na gaaw bala moo jeex donc téere bi comme ni ñu gën a waxee saa su nekk nii lay ñëwee voilà masalan ñetti langue lañ ko bindee masalan hi hello salut ahlan marhaban masalan nga ne good morning bonjour sabahul xayri good afternoon bon après-midi taaba naharuk taaba yawmuk good evening voilà comme ni nga ko gisee ni voilà ok so kon ku ci bëgg rek mën nga jokk ci limat yi ci numéro yi nii ñi ñu nekk Koki mën ngeen a jokk ci numéro bii nii ñi nekk Dakar kazalika 78 bi 77 bi 428 91 36 yéen ñi nekk Tivaouane ba jàpp Mbour wala côté yooyu noonu mën ngeen a jokk ci numéro bii nii di Tivaouane bi donc kon la ca des bariwul ok gaaw leen bala moo jeex ok donc niñ jëm ci bindu tay bi please write it down for me please write it down for me please write down for me baal ma nga bindal ma ko baal ma nga bindal ma ko donc please ñaari ak a foo ko gisee ci anglais yu ci bari dañ koy xëcc i donc w bu ñëwee ci commencé lu njëlbeenu baat r topp ca lu ci gën a bari w boobu kenn du ko liiraale donc doone write mais write it down for me please write it down for me I'm just joking I'm just joking I'm just joking damay tooñ rek damay tooñ rek I'm just joking my English is not very good my English is not very good my English is not very good sama angale dëgërul bu baax sama angale dëgërul bu baax nag bu nga wax ne ko maanaam daa déggu angale baax daal my English is not very good kon gars yi bu leen fàtte abonné don't forget subscribe n'oubliez pas de vous abonner les gars bu leen fàtte bindu la tansaw ishtirak let's move on to the next one I'm in a hurry I'm in a hurry I'm in a hurry dama yàkkamti voilà je suis pressé ana mustaajal donc I'm in a hurry donc ina bi ak a bi in bi ak a bi gis nga ne mën nañ def liaison bi donc nga ko taxañ rek ëllëg nga naan I'm in a day ak ina I'm in a hurry I'm in a hurry dama yàkkamti I'm sleepy
I'm sleepy donc I'm wala am boo ci wax baax na. I'm sleepy. I'm sleepy mooy dama gëmmentu. Dama gëmmentu mooy j'ai sommeil donc sleepy adjectif la donc bu dee verbe mooy to sleep dormir nelaw donc I'm sleepy. I'm sleepy. Dama gëmmentu. He is still alive. He is still alive. He is still alive. Moo ngi dundu ba léegi. Moo ngi dundu ba léegi. Moo ngi dundu ba léegi. He is wala she is ba tey mën a nekk. She is still alive. He is still alive mooy mu ngi dundu ba léegi koo xam ne ci faatul daal mi ngi en vie daal. To be alive être en vie ba être vivant. He is still alive masala nga ne I'm alive je suis vivant je suis en vie. I'm fasting today. I'm fasting today. I'm fasting today mooy dama woor tey wala tey dama woor comme ni ngeen ko xamee donc fasting mën a nekk verbe bi to fast mooy ci la jóge mooy woor jeûner ba tey mën a nekk tamit non maanaam tur fasting voilà comme nga ne fasting the month of Ramadan donc mën a nekk woor comme tur mën a nekk woor tamit comme jëf donc fasting mën a nekk to fast verbe ba tey fasting mu nekk ñëw nekk noun donc masalan boo wax dama woor ma nga I'm fasting today comme nga ne Muslims fast the month of Ramadan. Ok I'm fasting today yéen ñi nga xam bëgg ngeen am ay vocabulaire jëm ci wàllum Ramadan bi tamit defoon nañ benn vidéo jëm ci wàllum ci bëri ci wàllum vocabulaire bi baata ñi nga war a utiliser ñi nga war a wax ci wàllum Ramadan ak yooyu vocabulaire bi donc ngeen dem ci leçon yi ñu ngi ci biir chaîne bi bëri nañ lool donc dina leen jàppale baax a baax. Ok I'm fasting today. I want to tell you something. I want to tell you something. I want to tell you something. Dafa am lu ma la bëgg a wax. Dafa am lu ma la bëgg a wax. Dafa am lu ma la bëgg a wax. I want. waaye doona I want boobaa day nekkoon will not mu ko raak mu nekk want to want vouloir bëgg dara. I want to tell you something. I swear to God. I swear to God. I swear to God. maa ngi koy waat ci yàlla wala maa ngi waat ci yàlla wala maa ngi giñ ci yàlla. I swear to God. It's a waste of money. It's a waste of money. It's a waste of money. yàq xaalis la. yàq xaalis la nga ko benn loolu yàq xaalis la daal yàq xaalis la. It's a waste of money wala nga it's a waste of time. la ko yàq yàq waxtu la. It's a waste of money. yàq xaalis la. Get out of here. Get out of here. Get out of here ma ne la da ngay wax benn waaye ne ko génnal fii masalan sortez d'ici wala sort d'ici. Get out of here. Get out of here. Get out of here. génnal fii. Can I tell you something? Can I tell you something? Can I tell you something? ndax mën naa la wax dara. ndax mën naa la wax dara. Can I tell you something? I'm tired. I'm tired. I'm tired. Dama sonn. Dama sonn. donc tired la waaye kenn wax tired comme que des fois ñeneen ñi ni ñu koy dawale ñu koy liire donc tired waaye doona tired. Tired. I'm tired. Dama sonn je suis fatigué. I'm tired. I'm coming. I'm coming. I'm coming. mooy maa ngi ñëw masala benn waaye ma booy ana nga diw naa nga maa ngi ñëw. I'm coming. maa ngi ñëw. ok guys donc loolu moo doon bindu tey di am yaakaar baax am na solo thank you so much guys for watching ok bu leen fàtte abonné like et partager les vidéos
Okay, guys, thanks so much for watching. I'll see you in the next one. Take care. Have a nice day.